عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. teewal président Macky Sall jëlaat nuyoo yu nga xamee ne bàyyeekoo na ci kilifa gi honorable Ndeye Dia di ko jox imam bi pour mu jox ko waa dëkk bi. seetlu nañ ni dëkk yu bëree bëri bu jamono yu jotee dafa am lu ñuy organiser kon bu jamono yu jotaatee dëkk yëpp soppeeku kenn ku nekk di organiser gàmmu mbaa màggal kon loolu jar naa sant yàlla loolu moo tax ñuy sant yàlla bu baax. di wax ci turu soxna si li mu nekk soxna moom la yàlla def kilifa gi ñu nangu ko bu wér waaye nag nit aussi bu fekkee da nga ko bëgg a dimbali soo àndeek moom ci barab mu am lu mu fa wuti ngeen delluwaat ca barab ba nam la joxe woon kàddu mu joxaat la noonu kàddu doog ko mën a bañal li kese la waaye kon moom lañ jox kàddu gi ndax moom mooy kilifa gi te ñun ñëpp bokk nañ ko nangu. kon waa dëkk bi ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax di leen ndokkeel ci turu kilifa gi ñu àndal muy honorable député Ndeye Dia ànd ak sëriñ Assane Mbaye waaye aussi ànd ak soxna Awa Xulle waaye aussi ànd ak Abdou Diouf waaye aussi ànd ak soxna Soda Thiam ak ñeneen ñi nga xamante ne bëggoon nañoo ñëw waaye nag ay xat-xat aussi dab ñu ñun ñi nga xamee ñoo jekk ñu jiitu si ngir waxtaan ak yéen bu ñu sañoon nag bu ñu ëgsee fii ñàngee kilifa yi nga xamante ni ñooy ŋànk jataay bi ñëpp dañ fiy fekk ñëpp toog ak ñoom saafoonteeg ñoom waxtaan ak ñoom gindikonte ak askan wi xamal ni leen kat seen bis sunu bis la waaye nag dañu nekk ci xat-xat man mi di wax ak yéen léegi laa agsi sama kër te damaa demoon fu sore sori waaye nag damaa dagg samay itte ndax bis bi kon xam naa ne bis bi ñor na ma honorable mi tamit xaw ma kan de waaye man de xaw ma woon sax mi ngi waajur parce que bi ñuy déggante man foog naa ne mi ngi Dakar waaye ma ñëw tuuti mu ne moom agsi naa ci dëkk bi kon bis bi foog naa ne jàpp naa ne ñor na ko bu baax mu nekk nag tey bis boo xamante ni bis bu jafe la ci moom ndax bu fekkente ni sa dëkk cosaan wala say dëkk cosaan dañ am luñ xewle bis yu mel nii nga war fa toog ànd ko ak ñoom ba mu jeex nga amaat maneen ndaje moo xamee département bi yëpp dañ fay daje te nga war faa jiitu faw nga am jafe-jafe kon teew nañ ci bis bi waaye ni ñu fi teewee bu ñu sañoon ñun ak yéen ñooy commencé màggal gi ba mu jeex saafoonteeg kilifa yi saafoonteeg sëriñ bi saafoonteeg daayira bi bu baax a baax a baax ndax xam nañ ni bis yu mel nii njëriñ dong moo ci xew te jàpp nañ ni képp koo xamee ne am nga chance di dem ci bis yu mel nii ba fekke fa la nga fa war a fekke yëpp yàlla dina la dimbali ci yu bëree bëri kon ngeen jàpp ne bis bi mi ngi koy séddoo ak yéen waaye ne aussi mi ngi leen ci sargal bu baax a baax di ñaan bis bi lépp loo xamante ni maanaam def ngeen ko ci mi ngi leen di xamal ni moom mi la waroon waaye nag jamono moo ko xate wala boog li mu bëggoon ci man maneegu ko bi mu ñëw nag mu ni man kat su ma ñëwee li ma am dinaa leen ko jox samay waxi teraanga yu rafet yu ne ma defal leen ko ndax su ma ko waxee ak yéen kat yéen mënutuma leen a fay ndax dafa am lu mu bëggoon moom ñëw teew fi ngeen jàppale ko ci bu baax a baax ba yàlla may ko ci ndam kon bu ngeen xewlee lu mel nii tamit yëgal ko war naa bàyyi léppam ñëw kon teewam fii tey loolu bokk na ci sabab yi waaye nag diine aussi daf ko ñor bu baax kon ngeen xam ni mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di leen wax ni de lépp li nga xam ne jox ngeen ko ci teraanga incha allahu da ko bëgg bokk ak yéen ba mu jeex tàkk yéen lay déglu seen soxla lay jaamu lépp lu mu xam ci yéen ni lii kat seen soxla la bu soobee yàlla lim ci mën dina ko def kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ci turu délégation bi ñu àndal waaye nag di leen ñaan tamit ngeen ñaanal ñu ba li nga xamee moom lañ ko dénk yaakaar yi ko département bi dénk yàlla may ko ci ndam
buñ waxee nag ngeen ñaanal ko jàpp nañ fii ci place yu ñaanukaay yi la ndax ay kilifa ñoo fi rot si te kilifa yooyu yaakaar nañ leen bu baax a baax ci ay ñaan kon ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko yàlla may ko ndam ba li nga xameen moom lañ ko yan lépp woyof toy ba mu am ci ay ndam yoo xameen bu ëllëgee dañ naa ñun kët yeex nañoo def lu mel nii. kon ci bañ a guddal ñoo ngi sant waa dëkk bi di sant ñi nga xameen aussi ñoo ñu may chance ñu fekke lu mel nii waaye di leen encourager di wax ni lii rek la war a demee lu baax ci boppam moom la nit ñi war a xiirtal seen bopp kenn ku nekk jëm ci lu baax. kon nag bu daayira bi bàyyee lépp di organiser màggal gu toll nii wax dëgg yàlla di ko yëgal loolu ay cër la yoo xam ne bu ñu sañoon dañ koy ànd ak yéen ba mu jeex. kon daal fi lañ yemale kàddu yi di leen sant di leen gërëm di ñaan tamit bu ngeen ñu mënee dimbali ndax ndaje mi nga xamee dañ koy def tamit te kilifa yëpp war caa teew moom mii waru caa des ginnaaw te comme wax dëgg yàlla def na déplacement ñëw saafonte ak yéen sargalante ak yéen leneen la du mën a jeex waaye nag ñi fi desal ko fi rek li daal la amoon ay kàddu yoo xam ni naa ko jottali xam naa dafa xër rek waaye nag man su ma sañoon sax Assane Mbaye mii moo koy jottali ndax mooy magu jotaay bi waaye ngeen xam ni daal moom yéeneem daal weesu na fi ak yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullah. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf ani nafa iblisa fi bahri ma yamba